moo tax suñu borom fay ko may yoo xam ne kenn mësu ko am ni ko Alsaan waxee nag Màggal Tuubaa dañu lu màgg si ñun ñu koy waajal ci bis bi nga xam ne murit bu nekk ni ko sëñ Muntaxa waxee tey dafa nga danga war a yeesalaat sa laxasaay yeesalaat sa jaayante ci sëñ Tuubaa yeesalaat sa pastéef yeesalaat sa yéene yeesalaat sa jokk ci sëñ Tuubaa ndax ñun lépp lu nu am rek ci bisu 18 safar lañ ko am ndax sëriñ Tuubaa dafa wax ne lawlal haybatul bahriya lahlantu ahlaktu loolu nag wax bu màgg la moom la sëñ Moussa Gueye wax naan bu dul kon ak dem gi wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraan ñëpp dem niiraan nag mooy sëñ bi lu ñu fekkoon daf ñoo fekkoon ñu nekk ci texe de mu dugal ñu ci texe ni mu dugalee nag ci texe mooy daf ñoo won yoonu jëriñ won ñu yoonu wan gan àdduna ginnaaw yóbbu suñu borom moo tax màggal gi am dayo bi mu am bis bu nekk borom lay tolloo loolu la olof wax su fekkee noonu la ñuy misaalee bis comme bisub Serigne Touba dara toll ni moom ndax kenn toll ni Serigne Touba ndax li mu jëfal boromam kenn mës ko koo jëfal coono yi mu daj ngir boromam kenn mësu koo daj moo tax màggal gi mënta nekk ci téere yi ndax mbirum Serigne Touba moo xajul ciy téere tawfeexu sunu borom la rek goo xam ne sunu borom moo ñu ci boole moo tax sëriñ bi dégaloon su ñëwatee képp koo xam ne sama mbég sa mbég nang ma ci santale sunu borom li ko tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem kon bis bi bisub sant la Màggal Tuubaa du bisub jaamu bu bees Màggal Tuubaa bisub feet la ñuy feete ndam loo xam ni Sëriñ Tuubaa moo ko am amal ko diine lislaam yépp ndam loo xam ni itam su amul woon suñu daje yii ñu daje duñ ko mën a daje moo tax sëñ Musaa Ka wi misaal nga ni màggal gi dafa wax ne ma wax la màggal gi yow miiraasu ba doo desee dara lu dul furaasu miiraasu nag ñëpp xam nañ mooy joxe sa lépp nee na màggal gi nga xam ni moo jara miiraasu ba doo desee dara lu dul furaasu mooy bis ba Bamba xëyee Mbàkke baari tàbbi ca géej di xidmatil muxtaar yi xar baaxi Cheikh Bamba mënee su koo lim ngir moo xaral Alaaji Fàllu Mbàkke baaxam wajaxal masir yi nga ne li ci sëñ bi def wajaxal masir yi mis la xajjin wa jihaad fil ajri wa yumni wa kulli fi tamaat ku màggali bisu tukkeem ba jihaad nga aj nga umra nga am nga yool te loolu moom la ñëpp bëgg ndax ku nekk ñaan nga sunu borom bokkoon ci saxaabatu rasul bokk ci ñi daa dimbali yonente bi sallallahu taala wa sallam ci liggéeyam ku nekk ñaanoon nga itam soo ko mënee aji màgg sunu borom nangul la ku nekk ñaan nga itam soo ko mënee dem siyaare yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa dafa wax ne defal naa leen yoon woo xam ne raccourci lay doon bis boo xam ne soo ko màggalee bis yu màgg yooyu yëpp ak jëf yu màgg yooyu yëpp soo màggalee sama bis bi di nga ko am nga yoolu jëf yooyu yëpp ba xajjatan li man bi duur fin irtada wa xujjatan ala muxaalifin xada moo tax màggal Tuubaa bokkul ak dara ndax màggal Tuubaa su fekkoon du loo xam ne du ndigal suñu borom suñ ko defee ren duñ ko mën déwén ndax ku nekk dañ ciy def ba def ci loo mënut loolu su fekkoon mbiru àdduna rek kon mu ngi suñu màggalee ren dañu màggal déwén ndax màggal bu nekk ak niñ ciy demee kon loolu mooy wane ni bis la boo xam ne bis bu suñu borom nangu la bis la boo xam ne bis bu suñu borom gërëm la kon buñ ci demee xel nañ ci demee yéene nañ ci demee pastéef moo tax sëñ Moussa Ka wax ni bisu màggal mu ne bis bi de làmboo na mbirum tabaski ak tamxarit may na ko gaa yi mbas nee na yool yi suñu borom def ci tabaski ak tamxarit ak bisu màgg yi ñuy màggal yépp suñu borom defal na ko sëriñ bi ci bisam bii
bi xidmatil xadimi lil maxdoomi fil baaxi farlu leen ila taxzim su dikkatee na ngeen ko def nit xiidu Sëñ Tuubaa dafa ne su dikkatee nañ ko def nit feet magal Tuubaa bi suñu mbégte la bis ni ki tey murit bu ne kenn waxatu laa wax lu la metti kenn waxatu laa def lu la metti ndax Sëriñ Tuubaa daj na ci weer wi loo xam ni nit mosu koo daj 286 nattu la yoo xam ni bi ci gën a metti wàlliwu bi gën a jàmbaare attunu ko ndax li gën a metti bokk na ci ñu génn la ci saw njaboot ba ñuy jàng xasida ak asiru ñëpp gis nañ sëriñ bi li mu ciy wax ni mu tiisee génn ma ci sam njaboot xusóori xalaq wal ahlu anni tafarraxat bi mat xillasi anhum ma di xasir te dara waralu ko lu dul liggéey bu mu doon liggéeyal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo tax Sëriñ Tuubaa lu mu daj kenn dañ ndax sëriñ bi ñett rek la fi fekk ceddo yi la fi fekk fi sëriñ si ak tubaab yi sëriñ si ñoom ñu néewoon dooleen leen ndax ceddo yi fi leen fekkaat dal seen kaw loolu moo waral Maba Jaxu Ba mu demee ba gis loola dajale sëriñ sëpp sa Saalum sëñ Maamoor nekk fa sëñ Mbusoobe ñëpp nekk sëñ Abdullahi Ñas ñëpp nekk ndax dal gi ñu doon dal seen kaw kon ceddo yi ñoo ëppoon doole tubaab yi waaye ñu toog tuuti am lu ëpp doole ceddo yi dugg fi jàpp ceddo yi rey ba ñu jeex jàpp sëriñ si rey ba ñu jeex waaye kenn rek moo taxawaay boo xam ni su ko taxul woon dara du ko jàpp te mooy sëñ Tuubaa te li ko wanal mooy demam bii ak njibbi seen bii dem bi ndam la njibbi si bi ndam la ndax tubaab mës ta yóbbu ku ñëw waaye terewul daf leen waxoon ni fu dul fu yàlla nekkul mbaa lu mu wuute loolu daal laa nekkul dafa leen waxoon ne fépp fu nga foo xam ni yaakaar ngeen ni yàlla nekk yóbbu leen ndax yàllaa ngi fépp kon sëriñ bi ñun la liggéeyam bu màgg bii nañ ci def suñu pasteef noonu la sëriñ Muntaxa soññe tey ba noppi sëriñ bi nag soññe gi mu soññe li ci ëpp solo dafa wax ni soo xoolee sëñ bi dafa wax ni ñett rek moo fi nekk mooy soññe fàttali ak sant soññe gi mooy soññu ñu ci ak taalibe fàttali gi mooy màggal gi sant gi nag mooy delloo lépp sëñ Tuubaa sëñ bi dafa wax ni nañu waajal bis bi ci ni ko sëñ Tuubaa waxee ci gàmmu rek taxzimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisin muazzam daa di yeesalaat ndigal li sëñ Saaliw joxe woon muy ñetti kaamil yi kon nañ ci góorgóor sëñ bi yeesalaat na ko wax na murit bu ko mën na ko def kon murit bu nekk rek farata la ci yow soo ko mënee nga def waxuma ak daara léegi ku ko mënu itam nga wàccee benn kaamil waaye sëñ Muntaxa waxam gi li ci gën a yéeme mooy dafa soññi ci dëkk soññu ndaw ñi itam ndax dafa wax ni képp ku fonk sëñ Tuubaa nee na fonk sëñ Tuubaa mënut a wér mukk li fekk fonkoo dëkkam bi te loolu wax la waxam ni daanaka dafa mel ni ñu doon waxtaane rek li ñu bëgg a waxtaanee ci loolu la jëm sëñ bi dafa wax ne sa fonk Sëriñ Tuubaa du wér mukk li fekk fonkoo sama dëkk bi ndax dëkk la boo xam ni Sëriñ Tuubaa bu mu koy sanc daw nit ñi ak daw li ci loxol nit ñi moo taxoon mu sanc nee na fekk ma ko dara lu dul saaway nag ak wér luy tënk te Tuubaa moom ni ko sëriñ bi sancee da di dëkk boo xam ni maanaam soo koy teg ci lu yenu maanaam da nga naan lii mënta nekk ndax du bopp gaar teeru fa bopp ndox teeru fa sëriñ bi taxawal fi dëkkam bii ci lu matul siècle loo xam ne fekkee na ko mu doon dem ba dëkk bi gën a mag ci dëkk dëkk yi fekkoon yëpp mu waaf leen ba dëkk yëpp ñëw dugg ci biiram loolu kiraamam Sëñ Tuubaa kon dëkk boobu lépp loo xam ne war na ci wegeel kenn waxuñu seen njëkk di sëñ bi loolu rek la soññee daal di soññ ndaw ñi itam wax ni dañ góorgóorlu bu baax ci taalibe ñu dalal gan yi ci taalibe nekk ak ñoom ci taalibe tàggatoo ak ñoom ci taalibe soññee tam soññee bu am solo ne gone Tuubaa de lépp lu ñu ne lu dul liggéeyal Sëriñ Tuubaa lu leen di jugal coono rek lay nekk te loolu gone Tuubaa ñun ci gone Tuubaa yi lañ bokk te ñu ne itam waa Tuubaa leen ndax dañuy dalal ay gan kon li ci doon soññee ci ndigal yi fa sëriñ bi joxe sëriñ bi dafaa tere
wateef ci góor yàlla yi lay tàmbalee wateef boo xam ne ku ko gis xam ne li yiwul ay tintin wa dabala maanaam watu ñàkk taalibe yooyu nga xam ne kilifa sa kilifa su ñëwoon di nga rus mu gis ko sëriñ bi tere na ko ci dëkkam bi te loolu lu mu bëgg moo ñu yiw ni ko ay nitu sëñ Tuubaa soxna yi itam liñ leen tere ñëpp xam nañ ko ay tegi xefat sol gu worosu wala ngay tegi gërëfaase loolu yëpp sëriñ bi la koo tere te loolu ni ko sëriñ bi tere ñun noonu lañ koy tere noonu lañ ci gonee suñu bakkan dal ko moom kenn du fa dugg maanaam li sëriñ bi tere nga xamay def loolu moom li ci ku nekk ber sa bakkan ndax sëñ Tuubaa su demee ba sëñ Muntaxa bi fi nekk sëñ Tuubaa bis bi nga xam dafa woo murit soññu leen ci màggal bu leen di fàttali ndigal kon loolu ñoom la kon nag daara ji loolu lañ ciy teg suñu bakkan ku fi am sa gan di ko indi itam na nga am fullay wax ko lifaam nañu am fullay képp ku ñëw ci dal ak ku mënti doon bëgg fa jëfee jëfin boo xam ne sëriñ bi bëgg ko ci dëkk bi ñu génn la ci biti faneen foo bëgg màggalee nga màggalee loolu mooy passé kon nag loolu nañ ko soññee bu baax loolu moo waral ñu def ay commission bu baax a baax